mo len di may sen émission bu def safan joxane couture nak ma nga nek fofé ci malé di jaay ay ci bu VIP yu mu ci ay bu la nexé mu ñawal la paqueté la indi la bu la nexé itam mu ciubul la ak couleur bo mëna bëgg te livraison à domicile lay doon dalay fekk ba sa biir kër andil la ko numéro baangi nonu joko len ak mom nga am ci bu VIP bu la nex bandi wa nga ko bay jing la japp kasso ko bari tan la lay bay war nga xol ci nday ak bay da tan nga bay war nga am jabar ak dom kar war nga bay lay fo bandi wa nga koy bay war nga am jabar ak dom kon war nga bay war nga xol ci nday ak bay da tan nga bay lay fo bandi wa nga koy bay war nga xol ci nday ak bay da tan man war nga am jabar ak dom kon nga koy bay longo gën gën la tek tan la lay bay war nga xol ci nday ak bay tax nga bay ñun suñu dak way police dama bare lam fay wacc melni fa la dak way suñu dak bakkan lam fay wacc dama bare fa ma dak way suñu dak dara da fay tur suba kon mel lu fa dak way suñu dak melni senalin fa la dak way suñu dak tabaxal nañ ñu police bu fess fa ñu dëkk salam grave lañ ñu wutal police bu fess fa ñu dëkk ñu dëkk salam aleikum mbokk ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di contane bu baax ci jakarlu geen fi ci khadija media di am mbekté di leen andil seen émission bu def safane émission bu def safane nak kenn ku ne xam na ni xalé yi rek ñoko taxaju enfant de la rue yi nga xam ne ñoo ne ci mbedd mi di dawe ci ay daara leleg ñu dig leen ay door ci kër gi itam ñu dawe ci kër gi tay nak émission bu def safane dafa dabal dalal Ibrahima Khassaït mi nga xamanteni mom dafa jaar dara jele fa am jang jele fa yar jele fa teggin jele fa itam xam xam Ibrahima ma ngi lay nuyu ginaaw buma faye nga nuyon tek askan bi a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayidina wa maulana muhammadin wa sallim assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh sohna khadima ngi lay fay di la delo nuyo bi di ziaré mbollem ñi nga xamni ñom lañuy jakar lu ñep wa salaam Ibrahima ñu setlu ni Ibrahima dafa am phénomène bo xamné dafa xew fi ñu toll ni ci daara yi waxuñu nak dara ci njangum alcorane ci tambali bi ma wax lool parce que ñun ay julit lañ te yonntu yalla muhammad dafa wax ni khairukum man ta'allama alcorane wa 'allamahu ñun ay julit lañu farata la ci ñun ñu jang alcorane kon amna lo xam duñ ko wax ci jangale alcorane waye dafa am lo xam ni dafa jaado di mu nekk lo xam ni xalé dañ leen koy tek sa su ne muy lan di commerce ci ñi nga xamanteni ñoy xalé yoyu ndax dañ leen di yebal di len jox ay somi xaliss yo xamne dañ len di wax ne dañ ko wara indi bis bi yalla sak talibé bi lélék mu am ko lélék du ko am da fay nek ci mbéd mi du sol dal sédday bi du sol lu 10 mu sonn lool légui ñu lay laaj Ibrahima lool nak nga ko jangaté en tant que ki nga xamanteni mom jaar na daara def na daara dunduna ko jere jeuf soxna khadi ñi ngi lay jaajeufal ci laaj bi di wax ni loolu mom dafa wuté ak daara ndax daara yi nga xamni mom lañu gis ñuy laaj gone yi ay xaaliss mba ñuy dajalé gone yi di leen wacc ci mbedd mi ñuy wër suba ba ngon loolu dafa wuté ak daara yi nga xamni mom la mag ñi daan sos mom lañu xamoon nit ci mbollem dekk bi mom lañu xamoon nit ci sa réew mi ndax mag ñi dañ daan def di jàngalé alcorane di ci dalal gone yi di leen jàngal di leen yar di leen yé waaye léegi gone yi nga xamni ñom lañu nekk fi ci Dakaru li ci ëpp amna daara yo xamanteni si nak ñom ba legi fa nga xamni fa la mag ñe neewon fa lañu nek bo genné dekk bi da nga fi gis ay daara yu bari yo xamni dañuy jàngalé alcorane diko tek fa mag ñe tegon seeni tank fi nak bari na fi legi ño xamni wutatu ñu xam xam jàngalétu ñu yaratu ñu gone yi dañuy wut xaaliss ndax man gis na ci gone go xamni dafa wax ni dama dafa daan ñew ci man waye bima ko laaje mune ma ñun suñu way suñu sëriñ dañ koy yobul ñetti témèr bis bu ne waaw da ngay xol lolu Ibrahima ci xalé bu ndaw bo xamni ay wajurum dañ la ko jox ngir nga def ci mom xam xam li nga xamni moy alcorane ndax bari na ño xamni ñom ci seen jëmi bop dañoo jaar daara jëlé fa xam xam jëlé fa am jàng bu baaxa baaxa baax lolu moy waral ñuy bëgg seen doom jaar ci tank yoyu ñu jaar bu ko défé ñu jël xalé bi yobbu ko ci sëriñ bi di yaakar mu jàngal seen doom def ci mom xam xam amuñu dara lu ñuy def ci xalé bi lu dul naka la jëw wuté xaaliss
moy li nga wax légui nan lañuy wuté xaliss loolu lañuy jangal xalé bi légui nak loolu mo waral bul def safane di waxtané li nga xamanténi moy xalé yi nga xamné ñoo nekk ci mbéd mi lég lég ñi nga xamné ñoo nekk ci mbéd mi bo gisé téméré xalé juroom ñeen fukk yi ak juroom ñent yépp dara lañu dawé ana lan moy waral loolu ndax yow dara ja nga nekkon dina am ay xalé yu fay joggé di daw wala ñepp dañoo tok jang alcorane ba nga xamné wacc nañ ci jamm okay jerejeuf soxna khadija xam nga loolu dafa dina am léral buma la ci léral touti moy dafa am ñett yu yobbu nit dara moy wajur yi lég lég da ngay gis ko xamni day jël domam ngir bëgg mu jang am xam xam mu yobbu ko ci dara koku faaw mu dem gor gorlu mais amna ño xamni seen dom da leena sonal rek mo waral ñu bëgg noppolo mo waral ñuko yobbu ci dara ji amna ño xamni dañ nan nako yobbu ci dara ji ngir xelam ubbe ko ma man ko yobbu ci benen jang way kon lolu moy waral danaka ñaari ñaari gone yoyu nga xamni ñom lañuy yobbu ci dara yi janglu yi bu fekke lenen motax sa kilifa gogu indi la ci dara ja buñ la tege yenn fitna yi wala ñu bëgg la janglo bëgg def ci yow xam xam do ko faxar ndax sa kilifa xaar indi wu la fa won ngir nga wut xam xam kesse waaw way ñi nga xamni dañ leena yobbu ngir ñewut xam xam ñoñe seen wayjur da leen koy sax te da leen tay soñu soñu go xamanteni ci dañuy tok ak lu metti metti dañ ko faxar waaw deug la serigne ibrahima ñet yoyu nga wax tamit da fay lo xamni day am lele ci wajur yi ndax man leg leg ma deg nit ko xamni dom ji da fay te deuguer bop nek ci mbedd mi di xex guddii beuk suba ak ngon xam nga luñ koy wax demal nga jël ko yobbu ko dara bari na it ño xamanteni dañuy yobbu seen dom dara ngir xel mi ubbe ko ñu yobbu ko ci yenen jang way ngir jang momu ñu fay jang gëna duggu lolu deug la way bari na ño xamni dañuy yobbu seen dom dara ngir ñu jang fa alquran muy li nga xamni suñu diine mom lañu sante muy jang alquran leg leg itam do xamé ñet yoyu ñett ñoon do leen xamé waye ba légui loolu warul mëna jar sëriñ bi di jël xalé bi diko laaj 1500 wala 1000 francs parce que man gis na xalé bu ñu wax Ibrahima demb rek la ñëw sama kër mi ngi nekk Guédia waye néna fañu nekk difa jang matu ñu sax 12 personnes te bis bu nekk dañ leen di laaj 2000 francs bis bu yalla sak ñu laaj leen 2000 francs bu féké 12 personnes yoy ñu wa mu wax bu féké mat nañ ko dañuy day nekk 24000 francs ci xaaliss xalé ñoy yelwaan ndeki ñoy yelwaan añ di yelwaan rër dafa am lo xamni xeyna loolu nga wax amna ci mais dafa am lu jaaduul lo xamni serigne bi daf koy tek ndongo daara bi waaw jerejeuf xam nga lima la wax legi ci ndonga bi lu mel nonu yit day dal serigne bi ndax amna serigne bo xamni xam xam ak jangale ko ndongo motax mu jog waye amna serigne bo xamni manam wuti goné ngir am ñu mëna yabal ci barab ak ñu mëna yilif kep motax mu jog ñenn ñi nak dañoo wut ngir jog wut xaaliss ki nga xamni day wut xaaliss koku talul goné guy jang talul goné gu yaru limuy wut moy liñ dem ci posam kep lolu nak bari na ci dekk bi legi ño xamanteni ci lolu mo waral ñu samp dara waye bari na ci serigne so xamanteni ci tay so demone ca ñom la tax ñuy waxum jang sax nekkut ci ñom wa kon koku duko mëna def ci goné waye fa goné daan jangé buñ ko fa yobbu won fofa buñ fa démé ba légui dañ fay fekk am jang wa lolu deug la seigne ibrahima way wajur yi tam nañuy éviter sa dom teul rek nga né nañ ko yobbu ci daara ji parce que bu xasse teul ci kër gi même boko yobbu ci daara ji tam teul rek la fay def parce que teul na la ba paré bu féké da nga bëgg sa dom jang alcorane julit nga bi muy nekk xalé bu ndaw amna yar amna téggin jël sa dom go yobbu ko ci daara ji mu jangé fofu amé fa xam xam amé fa yar ak téggin lolu yaakar na né mom lañuy sétitu ci bép ndongo daara bari na nak ay domou daara yo xamné ñu ngi yaro ci daara maggé fa jangé fa lépp li nga xamné mom la wajuram moko jaralon mu yobbu ko ci daara ji lol lepp jeulenako fa ci katanu yalla waye nak bari na ño xamanteni dañu jël sen dom yobbu ko ci daara ji ngir mu jang alquran xale bi dinañ ko tek lu jaaduul mu amana nak leg leg ñu tek ko lu jaadu ndax bari na ay xale yo xamne amna ño xamne dañuy tok jang la nga xamne mum la len sen wajur sante lol lañuy def waye amna ño xamne nak kenn du len def sax lu warul ci daara ji dañuy lek dañuy naan dinañ yelwaan nak ndax bu fekke da nga boole luma téméré xalé wala luko ëpp ñu wara añ rër ndéki du la yomb yow sëriñ bi ngeen ko def ko parce que amna parents yo xamni buñu indé seen doom it duñ ko fa fekk ak dara faaw xalé bi yelwaan loolu mënta ñak yaakar naan ñun suñuy wajur ak ñepp jaar nañ ci loolu dem yelwaan ñew ndéki dem yelwaan ñew añ yelwaan ñew rër loolu du téré xalé bi di jang ndax amna ndongo daara yo xam dañu ñew yelwaan bo leen laajé ban heure ngeen di jang dañ lay yé 6h du matin nga yewu japp julli def li nga wara def daldi genn dem yelwaane lo ndeke bo ñewate ci daara ji tam da ngay jang bo jange ba anjur nga dem yelwaan lo agne wala lo reere lolou yaakaar naan dara neeku ci te xalé yi ndaw lañuy doon sar yu fo leen laaje fan ngeen yam sar yu kawé lañ lay wax ñoo yaakaar naan ñu ngi jang alquran waxuñu dara ci serigne bi nga xamanteni itam da fay jangal xalé bi alquran diko yelwaan lo lek ak naan dedet ki nga xamanteni da fay yelwaan lo xalé bi diko laaj som chaque jour ñet témèr ba paré xalé bi di yelwaan ndeke ak agne ak reere wala 2000 francs lolou lañ wax ne
téggul fenn Ibrahima yow lan ngay wax ñooñu nga xamné ño nekké lool waaw xam nga ñooñu ñom faawonu dugg ci yaddaange ndax loolu du waréf ci ñom du waréf ci ñuy ki xalé bi ndax loolu soko dé def xalé dang koy tardel wala nga jangal ko leneen lo xamni wuté na ak li yarub dara di yaro waye yit kilifa yi nga xamni ñom ñoy jël seeni dom diko yobbu fofa war nañuy xam ki ñuy jox seen dom kan la gona yi yit bu ko défé bo nekké ci barab difa jang ba nga xamni yow mi ka lérnal liñ lay def ni dotu am jang waron nga déllu wat ci sa kilifa nga waxat ko ni ko man kat liñ ma bëggel ak lima ké di bëggel bokul wa lolou dana waral goné mana téggé ci aw yoon lolou dëgg na Ibrahima waye lég lég xalé bi day daw déllu ci kër ga bu dawé déllu ci kër ga wajur bi du xol du saytu du def dara da fay jël xalé bi doorat bu muy bëgg dé mu déllo wat ko ci daara ji xamal sëriñ bi ni ko ki kat ay yaxam la la laaj xolul lan mo dawlo xalé bi xolul lañu nekk ci daara ja jaaduna wala jaaduul mom japp na ci xélam mo gatt né rek domam dafa wara jang alcorane mo waral mu indi ko ci serigne bi kon dom ji bu dawé da ko wara dello wat te fekk du lolu dafa wara saytu lan la xalé bi di dund ci daara ja ba waral mu daw ndax comme dañ ko fa yobbu ta ay moromam ñanga fa lan mo waral mu daw lolu la wara saytu ba paré xol bu baaxa baaxa baax ndax amna lo xam nit ñi dañu wara def ci taxaw setlu bu sa dom daw jugé daara rek nga jëlat door bamuy bëgg dé yobulat serigne bi niko ay yexam la la laaj xalé bi doomu adam la dafa am ak ay yellef dafa am ak ay yellef légi nak mbokk yi comme ko démon nañu Dakarou Ndiaye ci tribunal régional garage la dior bobé nga xamné fa la jakar lol xalé fakk man ya nga fa bari lol dinañ tilim dinañ xif dinañ mar démon nañ fa waxtaan ak ñom tok ak ñom ñu wax ñu li nga xamanteni mom mo leen nakari ak mo leen génné ci mbéd mi lol lañ leen diktal mbokk ñu bokk sétane ko mo faxlo mo faxlo mous kan moy mous ki dala tay tay boy mous dala ki dara nga djou mous yo nga dawel tax demo sey mo beug djel ay ñaan la djel ay xol mo djel la ko ba rodam sey yor dom sama yor insa bi bu nga dem sey oh bande ba so Ibrahima Khassaye legui li nga xamanteni mom lañu sétan ci bir xalé yi ni ak nimu dawé yaram ak nimu metté yow lan nga ci xalaat wa jere jeuf soxna Khadi xana yéme lol mu doy war lol metti ci xol tayit ñaaw lol ci gis gis ndax dafa fekk ni ñi nga xamni ñom ño wara jël seen responsabilité daño bayyi yoon bi nga xamni mom lañu wara jaarale gone yi ndax wayjur yi nga xamni ñom ño jur seen dom war nañ leena taxawu war nañ leena ar war nañ leena dolle dimbulé waye état bi nga xamni mom mo nek tamit ci Sénégal te yilif ñep waron nay saytu yoyu ndax gone yi nga xamni ñom lañuy bayyi ci yoon ci mbedd yi du yoon ñu di leen sétane ndax dañuy wax ni nit kat bo beugé xam sa ëllëgi réew da ngay wone sa gonay dëkk dañuy wax ni bo beugé nit ñu waxal la sa ëllëgi réew wan leen sa gonay gi dëkk kon gonay nuñu mel tay rek non lañuy mel ëllëk waaw dëgg la señ Ibrahima ni xalé yi mel tay non la ëllëgu réew mi di mel loolu dëgg gu wër ndax xalé tay ñoy doon magi suba mag mu fi nekk mo xam lo mëna doon ndombal tank go mëna am xalé nga woon jaar nga ci li nga doon tay boko doone dafa fekk dañ la encadrer tegg la ci yoon wiñ la wara tek yar la jangal la ba nga nekk li nga nekk tay kon suñu ndaw yi réew yi nga xamantene ñu ngi yaqku Ibrahima xalé yaangi dof ci bëdd mi ñu ngi gënz ñu ngi tux yamba fuñu toll bab yi bari na ñu ngi carte xaaliss lu nekk amna fi ci Sénégal légui xalé yi nga xamantene ñom lañu sétan légui damay ñaan nguur gi bu fekke ne amna lo xamanteni mom la ci mëna def ngir li joge ci réew mi mu jëm ko ci def bu fekke amna ñu mu mëna jappalé ño xamni mën nañ ci dara mu jappalé len li joge ci réew mi ndax kat xalé mbéd mi du place am da ngay xol ku wara xey lek nan wara sangu lepp mu war ko def amul fenn fu mu koy defé fudul ci mbéd mi xalé lég lég dañu nek ci restaurant yi wala ñuy jaay ndéki dañu taxawal bu bëgg dé lég lég mu dess ndax adina non la démé lég lég mu dess la nga xamanteni mom lañu xaar lég lég mu dess waye lég lég du dess yelwaan gañu yelwaan itam ñu di leen laaj xaaliss lég lég mu fekk dëkk bi neex ñu sarax leen lu toll ni lañ leen laaj lég lég itam dëkk bi naqari duñu leen sarax lu toll ni lañ leen laaj ana nan lañuy def bu fekke amuñu som bi nga xamni mom lañ leen laaj ragal nañu dem nan lañuy def nan Ibrahima wa xam nga mana dekk bi dafa xawa doy war ndax dañuy wax ni ñi liggéey sax amuñu lu leen doy waxantuma ak ñi wër di laaj te aduna doxewul ni sa yo xeye li nga bëgg dang koy am
alquran dafa wax fa innama al-usri yusran innama al-usri yusran mana nakar day am waye su amé na ngeen dalal seeni xel ta xamni banex nga ñew waye banexit fu ñewé na ngay wakir lo yalla ta xamni nakar dina ci tégué kon nak so bëggé ni sa yuma xeyé day neex so dalé wo nakar bu boba ki ngay yabal dang koy sonal tayit di nga bëgg lo mënta am ta bu boba da nga tek fitna ko xamni mana ndaw la warona yir war ko ar war ko yeureum ngir bu ëllëgé mom place yoy nga tégué yow wala place ba nga xamanteni ci mom la ndaw ñu wara goro wo xol ko bo ëllëgé ñu mëna yor seen réew wala ñu yor gona yi di leen jëfarat bu boba nga man ko jubanti ci nonu waye so bëggé ni manam chaque jour kat xaliss rek la koy tek dotul mëna jang dotul mëna dem ci ab yar ndax dañuy wax ni goné ak kayit wu wex ñoyam sa yo xeyé diko ar muy gëna sét waye sa yoko belangalé rek mom day tilim té bu tilimé goné même waram bu capté du bayyi waaw kon lolu mo waral war nañ leen di leen gëna jubanti di leen gëna ar di leen gëna sutural ndax ñu mëna doon ndaw ño xamanteni ci bu ëllëgé liñu bëgg ci réew mi yépp ñom dañ koy mëna matalé waye yitt seeni wajur dañ leen di mëna jariño ñomi dañuy mëna jariño seen bop waaw Seigne Ibrahima en tout cas enfant de la rue normalul xalé warul nek ci mbéd mi parce que xalé bu nekké ci mbéd mi kan lay fekk ci mbéd mi nijaay mbéd mi lay fekk ci mbéd mi magi mbéd mi lay fekk ci mbéd mi kon ñu ngi wax parents yi ni len kenn ku nek sa dom sa bop téy len sen dom yi bu baaxa baax dara jo len yobbu de len saytu ñu ngi lek wala ñu ngi naan wala ñu ngi sol ay yéré yu baax dinañ yelwaané nak mënu ci ñak waye ndax ni ngeen yelwaané normal na ndax laaj ñu len som bo xam bis bu yalla sak dañ ko wara indi te mu dis lool ba leleg mën la neena jural ñu jël alali jambour kon bokk yi fi lañuy yam ak yeen seigne ibrahima ñu lay wax ne loy taggo ba benen yon inshallah ci kanam tuti dañ leen indi rubrique xelal ci parents yi nga xamantene ñoy bayyi seen doomi ñuy dugg ci lo xamantene normalul ok jerejeuf soxna khadi jerejeuf ñi ngi lay ziaré bu baax di ziaré sunu cameraman bi di ziaré mbollem ñi sétane émission bi ñi ngi leen di nuyu waat bu baax te di leen ñaanal jamm tay soñé waat bu baax ci gone yi di soñu mag ñi it ngir ñu gëna gor gor lu waat ci seen bop gëna fonkat seen jëm gëna fonkat seen cadeau ndax it gone dafa nekk lo xamni day roy ci wayjuram wayjur limuy wax wala limuy def loolu gone bu ko déggé da cey né tay it ñi nga xamni dañoo jël seen doom yobul leen ci dara ñu wala ñu yobul leen ci barab ñuy jang mba ñu nekk fa di xamlu mbollem xéti xam xam bu mëna doon buñu joxe xalé bi rek bayiko ngir ni man kat sama dom ma nga ak diw man feexna nopluna xalé bi mom yow xamoo ci lu mu nekk xamoo mi ngi lek xamoo mi ngi naan xamoo mi ngi solo te yoyu yep day lu war goné gi tayit xéti xam xam yi nga xamni day wara dugg ci bop xalé bi day luñu wara saytu ndax xalé bi mëna nekk ka koy jangal sax te nam koy jangalé jaarul yoon bu boba yit wayjur bi bu koy saytu mom dana xam ni nga xamni mom lañ ko wara jangalé wala non lañ ko wara tégué ci aw yoon kon ñing ci soñu ñepp di ci soñu sunu bop it di leen jaajeufal bu baax di la nuyu waat di la ziaré bu baax tay jéggalu ci baax baax jërëjëf jërëjëf bi rafetna wax bi rafetna ñu leen di wax ni émission bi say bu jeex dañuy indi benn rubrique bo xamni rubrique xelal lay tuddu bi nak mi ngi jëm ci xalé yi ndaw yi nga xamni ay élève lañuy doon di jang mo xam muy goor mo xam muy jigen ñu sétlu day am ay kurel yo xamne dañ leen di wax ni buñu jangé ba vacances jot def seen ñetti compo yoy nga xamne mom la école baaxo diko def yalla dimbal leen ñom am ay moyens ñu di leen laaj ay moyens première naxate baangi nonu parce que moyens biñ lay laaj woowuñu la ci pour former la nga doon ab directeur société woowuñu la pour former la ci nga doon lenn lu ab boykat kon xam nga ni moyens bobu ñu lay laaj ay do rek la ay do rek la yow mi nga xamne yaay parent bi nak yow lay waxal nga ubbi sa xel bu kenn use sa mind bul jël sa dom dugal ko muy jang yalla diko dimbali muy am niveau bu baax nga jekki jekki ñu bëgg ko wo ci ay dik pour former xalé bi def ko artiste wala ñu former xalé bi def ko way kat wala tasu kat wala kuy publicité ñu ngay jël ay casque takal ko xalé bi ñu ngi koy jox son bo xamanteni def na lu mat 9 minutes wala 10 minutes xalé bi wara jang lolu capté ko bu mëna taxaw diko wax ba nga yaakaar ni xalé bi mom way mo bindu way bi kon lolu bu ko jappé amna leneen luy denc ci xel mi té dama leen ni xamal ni ñaata artiste ño nek fi Sénégal mëna way lolu neex ba trop mais demuñu ñu ngi dugg ci leneen lo xamanteni xeyna mo leen di may ci lañuy yëngu parce que fim toll ni way ci bopam mo doxatul bo dé wañ ñi fi doxla ci ay way barétul ñu bëgg jël xalé yi ñu bari di leen way lo di leen publicité lolu nek té xalé bi bu sentiré ci bopam artiste lolu lay gëna def ci xélam ke jangam yow wajur bi bul xol ci instant bi nga xamanteni fa nga tollu ni rek tablette den lay jox wala xaliss bañ lay jox dédét bul xol lolu xolal sa avenir doom suba
wayjuri dama bëgg ngeen xolaat seen avenir doom bu ëllëgé bu leen xol liñ leen di jox tay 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 aduna dafa yagul dara aduna demb la ak tay ak suba kon kenn ku ci nekk loy duggal sa doom lu nekk nga sooralé bu ëllëgé jang mi ñuy jang bu leen ci yalla dimbalé bu ëllëgé mën nañ leen ci yor yeen wayjuri bu ko défé ngeen noppaliku ndax kenn ku nekk lool lay doyé doom lool mo taxone yalla suñu borom jox ñu suñu doom yi nga xamantene ñom lañu jox parce que kenn ku ne nit nekk na ci ab société ba retraité jël domam indi ko ci société ba li waral mu jël domam indi ko ci société ba dafa tagat domam ci limuy liggéey ba domam tam ko ba mën ko ba mu wolu ko mo waral fa mu jugé mu yobbu ko fa bari na ño xamanteni amna fa ñu nekkon dem nañu ba retraité mais ñëmé wuñ fa yobbu seen dom ndax lan xeyna jukko jañ yor ak jukko ja dom ci yor du ben kon wajuri lol lay tagok yeen seen rubrique xelal seen mbokk seen xarit xarit joxane doon leen ko defal ngeen samat xalé yi bu baaxa baax jëre ngeen jëf I'm going to go to the hospital.